man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax s'abonné boo noppee ña teg ci kolos bi. dañuy wax ne ñeenti yoon la tudd tur yonent bi sans waaye ñaata damir la alxuraan tudd mu del jëm yonent bi ay junni damir la waaw ñaata damir la tudd yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam loolu kàggoogu ak xoo ak ay damair yoo xamante ne day dellu ci yonent bi sans ab lim bu bari la ci biir alxuraan mu mel ni kon tudd gi tur bi ñeenti yoon am na lu mu jubloo junj foofu Sëriñ Tuubaa dikk roy alxuraan ci loolu jël ak xasida junj ci yonent bi ba mu àgg te tudd ko te saa bu waxee jikko nga xam jikko yi yonent bi moom ndax ba ci njëlbeenu xasida gi lay wax ni lahu ushiru bi da sanaay waaw moom laay junj ci tagg yi daal di wax nag tàmbali nag naan zaaka al mutaa zaaka shujaa bihi yuraa zawal ibaay zaaka al wali zaaka al naji zaaka al safi zul ittibaay zaaka al xasib zaaka al nasib non zaaka al xajib bari xibaay noonu la ko junjee di ko junj li ma ci yéem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafaa ar rashidun def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jub la wax jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaay ku ne xam ne Abubakar la junj foofu bu mu ñëwee ci Omar bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko natt wax dëgg alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujri qadaay waaw bu muy tagg Seydina Ousmane tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko natt mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay ana nu mu tagg Seydina Ali dañu ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp ginnaaw bu sahaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg ndax dañu ala sahaaba zawil ijaba yowmal kaaba ridal sanaay dooga nag dajale sahaaba yëpp nag ne alal jami ridal sami alal jami waaw xar baax xasida googu waaw dafa xar baax loolu nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi xidma bi tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg waa ngi ne leer na ci jës bi leer na ci mawaahibu bi waaye boo xoolee ba ca salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal nga jëli ba tey tagg yi mu xadamaat am daal damay indi ñetti xasida yi nga xamante ne moo gën a siiw ci biir nga xam ne mooy buntu tagg yi daal jës bu mawaahibu mu xadamaat sëñ bi mi ngi ko tënke wa innaka la ala xuluqin azim kon ba léegi rek ci biir xidma bi laay wax noonu léegi xidma bi tagg la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi ma ni muxaddamat mu tënke ko arafi wa innaka la ala xuluqin azim araf bu ci ne mu def ko bunt bi fukki woy la ak juróom benn mi ngi ko tàmbalee ci wa siqtu bi rabbil arsi zil jawdi wal afwi mahal Mustafa ngir rek woon la ni fi mu teg yonent bi sans fa ko yàlla teg la ko teg waaw ndax yàlla laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah la bëgg ñu teg ko sëriñ bi xasidaal yëpp li muy wundu mooy baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mooy li ma wax léegi rek ba mu tàggee yàlla sant yàlla ci alquran julli ci yonent bi la ci teg bi mu agsee fii ba mu ne wa siqtu bi rabbil arsi zil joodi wal afi mahal Mustafa la ci teg léegi noonu la ko taggee tagg yu yéeme nag bu demee ba ca biir mujjug xasida ga ma ngi cee wax ne ko masa yaaka yaa kulli la ko wax waaw say ngëneel yow sama lépp la dal kulli xat jalat walakinaha jallat an shi'ri wan nazm waaw ne ko say ngëneel yow mii sama lépp say ngëneel ku ne gis na ko waaye nag ëpp na woy ëpp na wesar waaw kenn mu ko wesar wax na ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun waaw maqaama bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fàddu na ku dul yàlla fal taqra an suurata najm mu mel ne dafay jubloo junj jege gi yonente bi dem ba jege borom xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa moo tax mu ne la maqaama moom am fàddu na ku dul yàlla
boo bëggee xam ne fàttali na ku dul yàlla demal nga jàngi suuratu Najm ndax da nga xam ne jege na ko jege boo xamante ne ku dul yàlla xamoo fal taqra am suuratu Najm. jërëjëf sëriñ bi dafa mel ne li des ci waxtu wi néew na lool li toll rek ci ñaari minute ñu bëggoon nga tënkal ñu li nga xam ne moom lañ mën a déggee nag ci lii nga xam ne moom lañ doon jàngate tey jii lan lañ ci mën a jàngate daal ci jërëjëf taxawaay boobu nga xam sëriñ bi taxaw na ko ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm wane ko itam ci bind ak liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéeyal na ko ci xasida yooyu. jërëjëf sëñ Abdou Lahad dama ci déggee rek ñaari mbir ndax sëriñ bi ginnaaw bu mu tàgg Yonent bi ci ay jikko fi mu gën a tarkiis ci ay jikko mooy wasati yeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund mooy digg doomu gi mu daan dund ci diggante bu waree nooy nepp bu waree tar ba kenn du ko natt bi seetlu boo xoolee ci Mawaahib tudd na ko fa ni jannaatu haadi niiraanu aadi waaw léegi àjjana yi ku jub la waaye sawaraw ku dëng la dégg nga boo demee ci muxaddimaat maa ngi cee wax ne yaminu nabi fiha ataaya li sittida waaye nag yasaaru nabi fiha xafaaya li sittida loolu la tënk ci masal ci xasida gi mu tuddee gi mu tënk man yuti rasula faqad ata Allah mu tàmbalee ci midaadi wa aqlaami liman sax saxal yamma mu wax ca ne lahu leynu bi tashdid waaw wal bisru bi sadwi xam nga lu ci war a jànge lañ ci war a jànge mooy jullit bi ni saxaaba yi meloon rek la war a mel mooy ashiddaa'u alal kuffaari waaye ruhamaa'u baynahum jullit dafa war a boole tar ci kaw ku ñëw war a yàq diggante ma borom waaye noonu la war a nooyee ci képp ku koy defar ku koy dimbale ci diggante ma borom maam njàng moom daal ñu jàng ko ci lu am solo. jërëjëf Serigne Bassirou kon xam naa mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu dégg ngeen li nga xam ne ni la Serigne Bassirou leerale taxawaayu Serigne Touba ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ay mbindam dégg ngeen itam ni nga xam ne ni la ko liggéeyale ci biir ay mbindam waaye dégg ngeen itam liñ ci mën a jàppee témoin nooy su nooy jotee waaye dëgër këngit su dëgër jotee kon bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di tàggu foofu di tënk kaddu yi di sant Serigne Bassirou bu baax ci leeral yi nga xam ne leeral na ko ci bind bi nga xam ne moom lañ doon jàngat tey di sant itam mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di séntu ñëpp di leen ñaanal ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te sunu borom nangul leen seen jaamu yàlla ak seen i ziyaara ay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ña teg ci cloche bi